village opportunité yu dul jeex xaalisu askanu Sénégal saa yi nañ yàgg coop lépp lu ñu yor tey xaalis Sénégal la Macky Sall moo leen ko daan jox ay nitam xam nga voilà yow loolu gaan ñun ñuy xam lépp luy daw si taan bi nga foog loolu di nga ko jàppee saaga nga foog di nga ko wax. gis nañ waaw man Père Lamine Ndiaye tamit du ñàkk tamit dinañ ci wax mu nekk suñu père bu baax vraiment lu métti dal ko foofee nga xam ne mën naa ne démb la Diomaye doon amal ak ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko mu président ak premier ministre dama leen di jaawale ndeysaan ndax mën nañ taxawaayu Ousmane Sonko déjà père di ñibbi si accident dal ko ba oto bi dëpp ñu ci bëri nee nañu sacrifice la kii di Diomaye ak Ousmane Sonko dañoo bëgg a sacrifier ki nga xam ne moo di paa bi wax ji bëri na déjà ba Diomaye dem fa démb nag nga gisee ngi ni mel ak xasbunallaahu wa ni'mal wakiil waaw père moom Baye suñu père la quoi waaw yàlla def na sax Baye xam nga ñoo bokk Medina quoi waaw père moom gaan yàlla na ko yàlla saafaraal man dem affaire ma ko gisee noonu sax gaan xam nga dafa ma rey quoi waaw fa daw sama yaram gaan xam nga waaw moo tax père te tamit xamal ak ndeysaan mag la quoi xam nga te choc yooyu noonu gaan même bu fekkante ne nii sax amul kii sax mun na répercuter quoi xam nga waaw moo tax yàlla na ko yàlla saafaraal yàlla na ko yàlla may wér te père tamit yàlla na ko yàlla may at yu gudd yàlla na yàlla gën a yokk ay atam waaw yàlla na ko yàlla may mu dund quoi mu dund waaw mu dund maanaam ba fekkee incha allah rabi parce que moom symbole la te monument la tamit macha allah ku ñuy ndamoo la di ko bégee di ko tiitaroo billaay walaay wa talaay comme daaw si man tamit gaan comme dëmm si man daaw xam nga ak daaw géej bi affaire yi di metti gaan xam nga mu ànd ak dëgg dama ko daan suivre di ko seetaan di fier si moom di kontaan si moom xam nga ma la yesaay parce que jamono boobu moom dëgg néewoon na Sénégal quoi rafle woon na fi trop ñi nga daan dénk micro nii saa ñuy wax dëgg bi te yàlla rek a tax non da nga leen daan compter jamono boobu gaan baadoole yu bëri saawaay comme yéen ñii gaan ñiy yor média yi nii saawaay tey la neex sàcc yi ñëw bëgg buruxlu di leen fay ne non bu leen invité booy bi pour bu ko defee ñu bañ ma invité parce que xam ne man dëgg bi laay wax dama leen di kalaateel comprendre na yooyu nañ xam moo tax gars yi ñàkk jom tamit di encaisser xaalis boobu riba saaku deret la waaw bu feeñul si yéen yàqal leen sax na yàq seen njaboot wala leen nax leen te fii àdduna yàlla lépp lay àtte comprendre na waaw mais moo yoolu c'est faux parce que ñoom gars man la sumuwaay ñoom xamuñu daray baatin ñuy wax yooyu yëpp mooy yàqkat yi rek fenkat yi comprendre na waaw moo tax na may la nax saawaay ñun père nañuy wax quoi xëy na lii lu waroon am kase la xam nga waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla mu saafaraal ko quoi xam nga waaw may ko at yu gudd yu sax si wér gu yaram ak jaam ak salaam waaw parce que père moom gaan soxla nañ ko fii Sénégal quoi waaw parce que loolu genre père yi moo tax ñu naan mag bu baax mën na bàyyi ci réew xam nga waaw mais mag yu bon yu ñàkk jom yi ay Macky Sall ay Amadou Ba ak ay Barthélemy Diaz xaj yu dee yooyu noonu ku lim juum na xaj yu dee Sénégal moo tax may la saawaay ji nga justice bi nii oh mais respect mais yu bëri yéex na gaan sàcc yu bëri heure yi waroon na leen fekk si kaso bi xam nga waaw gis nañ ba affaire bi amee tak gis nañ ni mu fa demee ak nekkul boobu aussi kase gis nañu toujours as Sénégal bu nekkee si as naqar dañuy gis Diomaye day teel a dem teel a nekk te am na ki benn waaye wax benn affaire bu am solo ne Macky Sall amaloon na fi cortège am ay garde corps yu ci jotoon ñàkk seen bakkan mais tax Macky Sall daggul dafa dem ba ca meeting ba naan dégg naa am nañu def accident ak yooyu noonu mais gis nañu ci bëri ñu ngi rafetlu geste bi nga xam ne le président Diomaye Faye def nañ ko loolu noo ko gisee waaw loolu macha allah lu ñuy saluer la di ko ndamoo di ko tiitaroo te di ko bégee waaw parce que ñun maanaam dañoo bëgg njiit boo xamante nii dafa yërëm askanam yërëm population bi ba pare jege askan wi waaw am humilité macha allah te loolu gis nañ ko maanaam si président Diomaye Faye waaw comme Seydina Ousmane Sonko rek wàccal ba ci suuf yàlla yëg la ba si kaw waaw boo wàccee ba ci suuf yàlla màggal la yëgati la ba si kaw te loolu gis nañ ko si ñoom ku oyof tëmb ku diis diig comme ni ma la ko waxee sànq xam nga waaw loolu nax maanaam na si yeneen autorité yëpp di roy quoi xam nga waaw di xam ni maanaam ay mbindaanu askanu Sénégal la ñoom ñëpp ba pare maanaam lii lu ñu war a jaamu yàlla la comprendre waaw moo tax loolu moom ñu ngi koy saluer ko waa xam nga waaw di wax yàlla na yàlla xeeb doole tey say buur aayul dëggee aay de gis nga yi may wax nii yëpp saawaay xam nga ni Sonko gaan mooy loolu Diomaye mooy loolu wala buur aayul dëggee aay moo tax may la lobbying yi comme même lobbying yi amoon nguuru Macky Sall moo nekk di daw fu bëri nax comprendre waaw boo xamee nu muy demee nag saa yi da nga koy dénoncer di naqarlu xam lu ma la waaw ba nax yaa ma gën a xam quoi xam lu ma la yaa saa yi mais maanaam
loolu maanaam tey si tey président Diomaye fierté la waaw lii moom gaama la sum waay ñëpp war nañ si roy quoi waaw surtout maanaam jeunesse bi ak politiciens yëpp politiciens Sénégal comme politiciens yi boog laay wax ñaar ay opposants nañ les mauvais là les voyous voleurs ñooñu gaama la sum waay xam nga ni bu ñu bëggoon Sénégal gaan actes yu noble yooyu noonu ay faits yooyu noonu gaan xam nga loolu gaan saawaay loolu même saawaay mooy loolu war nañ ko mën a xama rafetlu quoi xama waaw mais mooy loolu xama lii musul am Sénégal Macky Sall ngay wax Abdoulaye tamit noonu la demee woon Abdou Diouf tamit noonu gars yi musuñu bëgg sénégalais yi musuñu bëgg askan wi Abdoulaye daal sax moo si xawoon tane xama waaw te la yàlla xam doy na mais moo tax may la gaama la sum waaye Macky Sall dañ ko war a indiwaat fii Sénégal comment war nañ commencer liggéey dès à présent nii may wax ak yow ñu lancé ko mandat d'arrêt international ak mandat d'amener indiwaat ko fii Sénégal atte ko tëj ko si kaso bi à vie waaw moo wax Amadou Sall Marème Faye Sall ñoom ñëpp seen place kaso la à vie nax gis nga loolu saa bi nga ko deful haute trahison la yàlla ñu si yàlla musal yaa ngi dégg te loolu maanaam dina yàq seen der jox leen tamit way wu dootul fay complicité la tamit yaa ngi dégg yàlla ñu si yàlla musal xam lu ma la waaw parce que maanaam jeunesse bi ndaw yi ñëw da nga leen war a jàngal maanaam histoire u Sénégal wan leen ni sàcckatu milliards yi dénk la alalu askan wi ngay sàcc deretu ngay naan deretu askan wi sàcc ay milliards xam nga lii maanaam mooy sa fay lii maanaam mooy conséquences yi ñu tëj la kaso à vie ñu teewoon sénégalais yi di rey ba mu am ay martyrs yu dul jeex ñu wan leen ni maanaam ñii lii nañ fi liggéey lii nañ ji waaye lii nañ góob lii nañ liggéey lii nañ leen fay loolu mooy yoon loolu mooy réew loolu bu amul la gaama la sum waay nañ ñu tabaxal sax laa lay wax nii gaan sénégalais bu si nekk lu ñu la munti jox haute trahison la laa lay wax nii ak lépp Sénégal lu mu naat lu mu neex bu justice amul rek haute trahison la parce que maam Sénégal fa jar fu lëndëm martyr yaa ngi fii de Yoff si almeer yi am ñoo xam ni fàtte nañ leen am ñoo xam ni gaan occasion yi mooy tax ñu fàttaliku leen am ñoo xam duñu leen sax ñaanal est-ce que ay dégg voilà kon ndax gaama la sum waaye mooy loolu waaw 7 mois nga ni 7 mois ñu ci bëri aussi nee nañu doyal nañu sëkk wala ñun opposition bi ñu ne doyal nañu sëkk waaw yow baa ma wax naa fekk yooyu waay gaan élection législative yi ñu jëm nii Ousmane Sonko nañuy votel Pastef jox leen majorité totale absolue très écrasante incha allah rabbi loolu mooy intérêt askanu Sénégal te ñu ngi si yee Sénégalais yëpp boobu ba léegi te loolu mooy yoon parce que da nga leen war a jox gaan pouvoir yëpp jox leen mécanisme yëpp gaan pour ñu jubanti Sénégal defar Sénégal yaa ngi dégg te gaan xaj yu dee yi nii ku leen votel gaama la sum waay votel nga sa musiba te def nga haute trahison te yàlla na la si àtte est-ce que yaa ngi dégg yàlla ñu si yàlla musal te ndax Macky Sall élection yi bu leen ko xeeb de Macky Sall mi ngi ànd ak ay fondation Bill Gates sax ay organisme gaan niveau international ñu dul jeex nax ku lim juum ay puissance force occulte yu ñu daan wax Macky Sall ay force occulte yu dul jeex la àndal ñoo xoog ngemb instant yi ñu ngi koy dooleel gis nga fi mu demoon tey noonu di wax si ñooñ la demoon lu garaaw laa wax ak yow nii moo tax élection yi bu ko kenn xeeb gars yi nii ma xamal la benn affaire li ma daan alerté jamono yéenee passé Sénégal 7 ba yor kaamin bi noonu di wax ñoom seen pexe yooyu ba nii ma wax ak yow juguñu si waaw muy coup d'état parce que gars yi bugguñu Ousmane Sonko nekk président assemblée voilà loolu ñoom ñu ngi siy nas tamit di si noot si ay pexe yu doy waar yu yéeme barki alxuraanul karim man du ma waxantu est-ce que ay dégg moo tax élection yi gars yi bi ñu ko xeeb nañ commencé liggéey te maanaam beddi waate bu ñu bëgg a def bu ñu ko defee tamit gaama la sumuwaay dina am ay conséquences waaw parce que xam lu tax bu fekkee da nga naan ay membre kese am ñoo xam ne ay membre lañ te am nañ frustration si li ñu leen investirule dugaluñ leen si liste yi man nag xam naa lu bëri quoi man maa bëggul di wax di lim lekk mais mun naa limal ñu bëri ñoo xam ne mooy loolu xam lu ma la waaw te nee naa la Pastef doole bi du membre yi sympathisant yi la sympathisant mooy 90% xam lu ma la voilà kon tey si tey mooy li ma la wax may la gaan maanaam élection yi bi ñu ko xeeb
buñ ko xeeb de dañ commencé liggéey gaamal la sumuwaay bu ñu liggéeyoon gaan wala buñ jàppee ne ñu ngi siy liggéey 10 war nañ si liggéey 1000 parce que ñee foowuñu de système bi nii non niveau international gars yi ñu ngi leen di dooleel xeetu dooleel bu amul fenn gars yi commencé nañ sax campagne ñu ngi nga Barthélémy Dias mu ngi doon wakaam démb saa waay xam ne moom tamit ay milliards la sàcc Barthélémy Dias ay milliards la sàcc si moins de 3 ans xam nga gars yi ñu ngi liggéey ñoom parce que instant yi xam nga Sonko nañ teg bakkan bugguñu mu nekk président assemblée te ñun askan bi tamit ñun teg nañ si bakkan pour Sonko nekk président assemblée man mii di wax ak yow saawaay lépp lu ma mën gaan maa ngi ko siy def assemblée wax nii te incha allah rabbi maa ngi waajal sax single waaw pour Ousmane Sonko rendre ko hommage Sonko amuñu fayam non ba affaire bi génn rek incha allah rabbi waaw instant je suis pas d'humeur à chanter waa rapper quoi xam nga instant yow li ngay sama gaan moo tax rek mais instant bi maa yoon si yeneen xam nga instant waaw mais moo tax may la maay waa parce que xam nga Sénégal fu mu jaar maanaam teggi tuuma donte ni maanaam tuuma bi sax teggi nañ ko lépp set na wécc dëgg bi fangaaral mais maanaam foog ñu wax maanaam pour maanaam jeunes yi ñëpp xam ni Gama la sum waay un malfaiteur le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal Macky Sall moo fi indi yëpp waaw di tuumaal di sosal góor yu baax yi man mii tuumaal nañ ma sosal nañ ma 2018 dugal ma kaso après élection 2019 yi laa génn yaa ngi dégg loolu yëpp politique la woon ñu may collé ay motifs xam nga waaw léegi moo tax may la saawaay ñu ngi ñëw waa si single incha allah rabbi waaw ak tamit beneen vidéo clip tamit boo xamante ni jamais dem ne si Macky Sall duñ la mës a baal saawaa ji tapet la ndax regal la Macky Sall bu xat la temps yëpp dégg na gars yi sénégalais yi niñ naan ay non bu fi ñëwee dañ koy jàpp yeen suñu yëgoon sax dañ koy bab ne ko na ñëw bu ñëwee ñu def ko teeru national bu ñëwee gars ñuy doog a def si moom li ñu koy def parce que moom bu ñëwee moom bu justice jëlul ay responsabilité am ak kilifa yi yaa ma gën a xam waaw maa ngi day taal yi waaw mais moo tax na may la tey si tey Macky Sall même bu ñëwul parce que gëm naa ni du ñëw war nañ liggéey maanaam si lancé ko mandat d'arrêt international xam nga ñu lancé ko indiwaat ko fii te du moom kese de wax Marème Faye Sall waaw Amadou Sall xam nga Amadou Sall gaan jël suufu Sénégal yi booy di ko jox ay woykat ak ay sportif ñuy caxat-caxatee wala boog dëkk boo xam ni Gama la sumuwaay naa fekk bi bàyyi ma la sumuwaay waaw maa ngi day taali daal moo tax may la saa attention am na ay base yoo xam ni gars yi buñ si juum quoi waaw nag gars yi gën a xoolaat gën a bàyyi xel xam nga waaw Khalifa rappeur laa mi ñu askan wi noonu naa fekk yi waaw muy bud budi si dëgg ak si jàmm salaam jaayëf